kii ñëw tey président yebal ko mu ànd ak délégation bu bari waaye mu am ci mbégte nag ndax kër gi rek la am. mi ngi ànd ak ministre Gallo Ba di doomi Mbacké di sa doom tubaarkàlla mi ngi ànd ak sa doom sa jarbaat moo leen teeru ministre conseiller Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma di borom bis bi waaye moo leen teeru ndax ndomb ak tànk gi mi ngi àndante ak gouverneur de la région ak ses gouverneur mi ngi ànd ak préfet bu bees bii ñu doog a indi Mbacké première génnam di màggaluk Cheikh Abdou Lahad mi ngi àndante ak sous préfet bu ndaam moom itam ñëw na waaye mi ngi àndante ak ambassadeur Alaaji Dia doomu Mbacké moom itam di kenn ci président doomi Bambey di kenn ci président de la république Alaaji Dia doomu Macky Sall la mi ngi nii àndante ak ministre conseil Isma Dioum moom itam mi ngi nii toog mi ngi ànd ak au conseil Mara Diop moom Cheikh Sidil Makhtar moom itam mi ngi nii toog ak njaboot gu bari Serigne Bousso bi ak délégation bi mu àndal waaye bi muy ñëw nag mu indaale waa këram ni leen président de la république moo ma yónni waaye kam ma yónni nag laa yaakaar ñëw leen ngeen dem ca seen sama sëriñ ma ànd ak yéen jébbal leen ko teg ko ci loxoom àndanteeg délégation bu am solo ñoom ñëpp Mbacké ñëw nañ fi fekk si nag bi ñu yegsee sa ñaari rakk yu baax yi Serigne Cheikh Mbacké Cheikh Abdoul Khadir ak sëñ Ahmadou Rafael moom Serigne Fallou mooy sa ñaari rakk yi nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi toog togguwuñu ak sa rakk soxna maam Xari Mbacké mu Cheikh Amadou Moutada ak njaboot gi yëpp lii ko ba notaire di taalibe bi ci kër gi ñëpp ñu ngi fi ak Baara Sow moom itam tubaarkàlla dafay kenn ci président de la république moom itam ñëw na ñu déglu nag ki nga xam ni moom la président yónni. waaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba bu baax a baax ci lim ñu may ñu dellu si fii ci Touba dellu si ci fii ci suñu wetu sëriñ waaye suñu wayjur aussi ci bés bu màgg bi ñuy fàttaliku Serigne Abdoul Ahad Mbacké yal na yàlla yokk leeram. président Macky Sall di njiiti réew mi di sa doom di taalibe it ci yoon wi yónni ñu pour ñu ñëw seet si la ndokkel la ci bés bi di bés bu màgg di bésu jaamu yàlla di bés boo xamante nit fàttaliku lu baax la fàttaliku it jikko yi nga xamante ne Cheikh Abdou Lahad doon na ko dugal ci doom yi taalibe yi ak askan wi mu nekk nag lu rëy ci man personnellement loo xamante ne buñ la yónniwul nga dem buñ la ca yónnee day doon mbégte parce que mënuñoo am bés bu ëpp bii ki ñu yónni it ci wàllu àdduna biñ seq gisuñu ko ëpp ci ñun kon boo boolee ñaar yooyu day doon lu rëy rëy ci ñun ñu ñëw fekk la fi nag sëriñ bi di la ñaanal yàlla yokku fan yi yokku wër gi di jël ziyaaru président Macky Sall ak délégation bi ñu àndal yëpp di ko teg ci sa loxo pour nga jàllal ni ko xalif général des Mourides sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wër ñu fekk fii it suñuy sëriñ Cheikh ñu ngi lay ziar di ziar it sëriñ Ahmadou di ko ziar moom itamit di am mbégte fekk leen fi ñun nag ay taalibe lañ boo tuddee sëriñ Sidi rek tudd nañ ñëpp daf doon ne boo amee ay soppe kilifa gi ñu yónni tey doon ñu yónni ci loo xamante ne fàttaliku la suñu kilifa yi nga am ci ñoom coofeel fekk leen fi day baax ñu jaar ci seen tur tànk yi may dox nag tey Serigne Abdou bi mënoon na ko dox ñi lim ci délégation bi yëpp matte nañ ko pour def ko waaye njiiti réew mi daf ma woo fekk ma nekk Fatick mu ne ma loo mënti def dellu si Ndakaaru nga demal ma ci sama wéyjur demal ma ci sama sëriñ ziareel ma ko ñaanalal ma ko yàlla yokk taxawaayam yàggal taxawaayam yokk fan yi yokk wër gi
loolu taalibe yëpp daanaka mun naa ne Sénégal yëpp ñoo leen warlul di leen ñaanal parce que yéenay njiit yi lu ngeen fi gën di yàgg mu gën a baax ci ñun parce que dinañuy gën a xam li ñuy teg ci yoon wi ñu war a tegu fii ñu ñëw nag ak ki nga xamante moom lañ defal bés bii xanaa ku bëggul a dégg waaye ku ko déglu doo juum ku ko déglu it di nga xam fi ngay teg sa tànk ci ngëm yàlla doon taalibe Serigne Touba ba pare nag nekk ci dëgg parce que dëgg nag moom mooy tax lépp jub kon ñun ñi ñëpp ni may waxale sama bopp xam naa mën naa ko waxale keneen des fois boo wéetee ba convoqué li Serigne Abdoul Ahad Mbacké doon wax ak askan wi di nga xam fi ngay teg sa tànk kon dañuy ñaan yàlla may ñu koy def at yu bëree bëri kenn du ñaan muy yokk parce que ñoom xam na ne luñ leen defal du wàññeeku kon dañuy ñaan am nopp yu mun a dégg am xel mu mun a ràññee ba lépp lu ñu fi jëlee muy leçon ci ñun baax ci njaboot gi leneen li ci des nag moom mooy mu lay ñaan xam na ne yaa ngi ci guddi yaa ngi ci bëccëg parce que réew mi bu ñu amee ñu ko bëgg sëriñ si la ñu war a jiital parce que ñoom la yàlla may leen xam-xam ba pare def ci ñoom ñu yaakaar leen te ku jiite njaboot da ngay bëgg ñu mucc kon réew mi bu fekkee ne jàmm lañ fi wut bu ñuy jiital sëriñ si la ñuy jiital moo tax mu ne ci li nga nekk ak li sëriñ nekk di ñaanal réew mi nañu ci wéyte yokk ko parce que Sénégal jàmm la xam Sénégal xëccoo mun naa am waaye yàlla na lépp ñu koy wéer ci gëm yàlla te xam ne yàlla rek ay joxe ku ne nag sañ ngaa bëgg waaye yàlla na yàlla wëññi ñëpp ba ñu xam ne lépp dafa war a sedd lépp dafa war a nekk jàmm parce que jàmm moo tax Touba gii mënoon naa amee neneen waaye Serigne Touba ci jàmm la ko def te mënuñoo am ku ko gën nit nag mënoo am njiit mu ne ci lii nga ne ca lee yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla kattanal ko nag dañoo yónni wax ñu yeb ñu waaye ñun nag ñoo génn ci yonent boobu dëkk ay loxo pour moom muy président Macky Sall boo amee nit ci nit cofeel wala nga yaakaar nit wala nga ànd ak moom bu jamono di dox ba dëkk mel nii Sénégal mel tey képp ku ànd ak moom war nga am ci moom ñewental parce que nit ñi léegi bu njëkk dañ daan toog di wax kenn du dégg waaye léegi sutura bareetul ku nekk day yor sa téléphone di wax lu tegginuwul te koo ko wax nit la bu ko yàlla ngembee nag dina ko mën a muñ waaye bu mel ni Matar Ba mi defe naa ne moom dayel di mer fu mu ne parce que boo koy dégg dana la yel di métti ñëpp xam nañ ne li ñuy dégg ci réseaux sociaux yi li ñuy wax ci réew mi mënta sotti réew ay charte ko yor charte ya baax na charte ya am na lu ca manqué mën naa am waaye nañ tënku ci charte yi ba gis lu ko gën loolu mooy dëgg war nañ koo yokk am na rëq-rëq ku ne mën na koo dégg waaye nañ jaar fa ñu war a jaar ci yoon ba mën koo jubbanti ku nekk mën koo muñ nag ñu jubbanti ko tant que loolu amul li fi ne moo ñu war a tënk ñun ñëpp suñu ko defee rek réew mi fañ ca bëgg a yegg dañ fa yegg ñun nag amuñu ku dul ki ñu yónni muy président Macky Sall ñu koy ñaan di ñaan taalibe yi ñu ñaanal ko ak sëriñ yi mu am jàmm ci réew mi yàlla may ko xel may ko dal ba mu ko joxee réew mi ba tey yàlla nga koy dimbale ku gis li fi xew ci liggéey nga xam ne ku liggéey mu sotti rek yàllaa ci jàpp yàlla na ko yàlla continuer di jàppale ci dal ak jàmm réew mi continuer ci jàmm ni ko Serigne Touba bëggee ni ko Serigne Mountakha xalif général des Mourides bëggee ni ko Serigne Sidi mii sama Serigne sama wéjur bëggee loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu tegoon ci suñu loxo mu matadi ci ñun lay doon waaye li président Macky Sall bëgg ñëpp xam nañ ko
njiiti réew du jiite réew di bëgg mu tàkk amul kër sax wala luñ la dénk sax buñ la ko dénkee doo bëgg mu yàqu kon yàqu-yàqu nit ñi war nañ ko moytu lii am ci ñu ko daan dégg ca ay Libi di ko daan dégg fu gën a sori Libi ay Syrie suñ demee bañ naan boo rombee Kidira tàkkusaan weesu fa ngay fanaan parce que doo mën a dem war naa tax ñun ñu xam ne suñu yitte baax na lool waaye yitte askan wi moo ëpp doole loo gis suñuy sëriñ ñaan la ñuy def waaye ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe ñoo war a gunge ñaan yooyu ci ànd ak dal ak respect joxante worma moo tax ndaw yi ànd ak ñun ñëpp may ànd ak ñoom fu ne loolu laa leen di wax lu nit am te du yar ak teggin amul dara parce que kiy joxe du nit da koy jaaral ci nit ñi nag waaye nit ku yar li koy musal mooy mu am yar am teggin joxe worma loolu laa doon dénk nit ñi di ko dénk ñi nga xam ne ñoom laa àndal te ñu nekk ay ndaw waaye di la ñaanalaat sëriñ bi nga yàgg fi lool te ànd ak wër yàlla sàmm njaboot gi yàlla def jàmm ci réew mi loolu lañ ma waxoon bu ma ñëwee ma wax la ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Matar yow ak délégation bi nga àndal yëpp ci turu kii di sunu kilifa di sunu lépp di sëriñ Sidi Abdou Lahad ñu ngi lay dellu ab nuyoo di rafetlu kaddu yi nga yëkkati di nuyu ñi nga àndal si Ablaye lim na ko léegi waaye bu ngi tuddee le ministre Gallo Ba gouverneur ak ñi mu àndal ak ambassadeur itinérant El Hadj Dia dañuy yóbbaale ngir si ñëpp di la xamal ne sëñ bi de am na mbégte ci yoon wi ci anam yu bari ba ci jiitu mooy yow mi ñebal ngay doom di taalibe di xarit te lu ki nekk nga jëf ko mu lay sant bu baax kon bu la président jàppee yónni wàlla fii ki sa kër ni nga ko wax nga xam ne boo ñëw bu la yebaloon nga ñëw bu la yebaloon nga dikk mu yebal la loolu mbégte la boole ak doomi dëkk bi di ministre Gallo Ba mais ak ñi ngeen àndal ñëpp kenn ku ci nekk am cër ci Touba ba ci Isma Diouf mi toog muy am mbégte ci digganteem ak ki nga xam ne moo la fi yebal mu di président de la république muy diggante boo xam ne dafay diggante bu leer màggal gi moom ci taxawaay bu mat sëkk taxawaay bu rafet démb ay ndawam ñëw nañu fi tey jii jokkoon na ak moom woo ko téléphone waxtaan ak moom ci lu yàgg yaa ngi nii di ñëw tamit ànd ak délégation bi yëpp kon loolu foog naa ne moom mbir la moo xamante ne bii li nga xam ne noonu la jàppe sëriñ bi wane na ko te sëriñ bi waxoon naa la ko daaw te loolu yaa mu gën a xam moom ni mu mel nii noonu la mel foo ko bàyyi fa nga koy fekkaat lu mu la wax moo ne ci moom lu mu jàpp du ko bàyyi te sëriñ bi foofu la nekk te loolu Sénégal gépp xam nañ ko ci moom ci ak njub ak dëgg rek lay ànd ak nit loolu Sénégal gépp xam nañ ko ci moom kon bu ngeen demee ngeen ne ko sëriñ mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm ndax xam na ne jàpp na ko téye na ko jox na ko cër ay ndawam duñ jóg fi moom waxtu bu nekk ñi ngi jokkaloo duñ umbante guddi duñ umbante bëccëg loolu nag jàpp na ko xam na ko kon loolu itam mi ngi lay xamal ne boo demee nga wax ko président ne ko kat sëriñ bi mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm ci taxawaayam ci moom di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam ci dëkk bi li nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi nga xam ne amul lu dul moom di ko liggéeyal ci taali bi nga xam ne amul lu dul moom kon mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm di la xamal ne ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy sakku loolu day waru garam ndax fii mu nekk ñaan ak xet li bindeef yi ak dimbali taalibe yi ak teg leen siraatal mustaqim moo ko fi bàyyi moo tax mi ngi ñaan jàmm yàlla def ko ci réew mi di ñaan li nga xamante ne bii mooy li gën ci Sénégal sunu borom def ko di ñaan nawet boo xam ne du barkel lay doon di ñaanal mboolem jullit yi di ñaanal mboolem taalibe yi waaye moom itam ne ko mi ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ndax moo ne ci bopp réew mi bu amee jàmm rek réew mi dana am jàmm kon ne ko ñaan yi moom guddi ak bëccëg mi ngi ci du ko bàyyi mukk te léegi bi mu ko wootee waxato dog
kon foo sëriñ bi foofu la nekk kon mi ngi feeñal mbégteem di la xamal ne daal bég na lool ci yoon wi di la xamal ne ku bég ci président de la république di la xamal ne itam ñaan yooyu mi ngi ci sax dakk guddi ak bëccëg te ñaan yooyu suñu borom da ko neenal di ñaan nag ñëpp ñu dox ci jàmm ndax jàmm itam boo ko ñaanee ba noppi di nga juñu léegi da ngay waaxu gàttandu ko kon mi ngi ñaan ñëpp itam ñu ànd ak dal yokk yar bi yokk teggin yi bàyyi waxi ñàkki teggin yi moytu réseaux sociaux yi di yéene lu baax di wax lu baax di jëf lu baax loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne moo la Cheikh Khadim joxoon kon loolu mooy li muy digal mbooleem taalibe yi di ko digal mbooleem képp koo xamante ne bii itam sañ na laa digal di ko digal képp koo xamante ne itam yéene na la jàmm te mu jàmm la yéene jullit yëpp jàmm la yéene Sénégal gépp kon loolu foog naa ne bu ñu ko defee tënku ci loolu sunu borom danañu dimbali ba jàmm dana sax ci réew mi te jàmm jooju nag la waajur suñu Ahmadou Rafa mi waxoon rek Cheikh Mamadou Fadal défense Sénégal mi ngi fii ci dëkk bii te loolu du fi jóg bu mukk ba àddina tukki kon défense moom mi ngi fii ci Touba te bu soobee yàlla fii ak ñoom ñi ngi fi di ñaan nii jàmm rek mooy am ci réew mi di la présenté nag Serigne Cheikh mais di rakkam di léppam daa fekkoon ko fi ren fekkaat nga ko fi yàlla nañ fa dajewaat déwén ak si Ahmadou Rafa mais moom itam di rakkam di léppam yàlla nañ fa dajewaat déwén di sant ñëpp di gërëm ñëpp mi ngi yóbbati ak cat nag ci ministre des finances Moustapha Ba moom itam taxaw na bu baax a baax ci wetam moom itam di wëlëreem di xaritam di sant Amadou Ba ak mboolem rek tous les membres du gouvernement bàyyiwul kenn ci waa ne yónnee si fi léegi ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi ñoom ñëpp jëw nañ fi kon mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp moom daal fas yéene toog na fii nekk fi li nga xam ne moom la fi mooy la fi wajuru baax mu nekke woon di jaamu yàlla di taxawu njaboot Serigne Touba gi waaw Abdoulaye Daouda Diallo moom ab cërëmo di taalibe moom fi la dëkk moom foog naa ne waaw ci la bokk moom Matar bi ñoo fi ñoom atte man sot tam ñëw na fi démb Abdou Karim Fax na aussi démb fi la yendu moom ñoom ñëpp rek dañ ko jàpp ñëpp ñëw ma ngo ñëpp njaboot gépp ndax xam nañ diggam ak président li fi dox xam nañ li mu ëmbal président xam nañ li ko président ëmbal moo tax képp koo xam ne bëgg nga lu neex président rek bala nga am jàmm di nga ñëw siyaare ko saafante ak moom ndax ñoom ñëpp itam loolu mooy seen jàmm gàlla yooyu itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci sa taxawaay ci dëkk bi ci sa taxawaay ci département bi mu ne man su fay itam ñëw na fi démb kon mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp Matar yow kon cant gi moom nañ ko feddliwaat rek li nga des nag sa digg sëñ moom dama leen bàyyi yéen ñaar rek foog naa ne sëñu ma ca dugg kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Bétim nag li am lépp mi ngi fi Abdoulaye Ka mi ngi nii toog Matar waxoon naa ko daaw naa ko waxaat Cheikh moom Mountakha da ko doyloo dénk ko dëkk bi teg ko ci loxoom moom itam mu doyloo Abdoulaye mii jëlaat dëkk bi teg ko ci loxoom te buñ ne mairie dafa bokk ci pàcc goo xam ne ci état la bokk kon jàppalante gi dafa mënta ñàkk ci seen diggante ak moom moo tax itam boo dee nga ne président sëriñ bi mi ngi koy gën a dénk Abdoulaye bi mu jàppale ko ci li nga xamante ne bii moom lañ ko dénk muy maire bi ndax am na fi yéene bëgg na mi ngi góorgóorlu te bu ko jàppalee foog naa ne li mu bëgg lépp dana ko mën def te loolu lépp rek day delluwaat ci sëñ bi ndax lépp ki taalibe yi la jëm mi ngi lay dénk njaboot gépp sëñ Abdoulaye Jaxate ma nga ne dégg naa fi Basiru si sëñ Abdoulaye Bousso njaboot gépp ngi fi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh lépp lu ci mbartati rek maa ngi koy jéggul jërëjëf ñu tàllal sëñ bi ñaan